حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. yàlla bu ñu déglu yàlla faj ko li jaaba na ci bëri lu xool wàll ngërëmam li jaaba na ci dara ji lu jaxasoo rek xëy damay kër laay gën añ ko tabaab xam naa xajjatu aswad ak ña koy fóon man maay mbàqaba Ibrahima ak ñi fay julli xam naa Safa ak Marwa ak ña koy dox xam naa Sam-Sam ak ña koy naan xam naa Arafat ak ña fay taxaw xam naa Musdalifa ak ña fay Faran xam naa Minam fay sànni jamara loolu yénente ba ak ña fay siyaare Baqiya ak Uhud ak ña fa tëdd xam naa alxuraan ak ña koy jàng salaatul fati ña ko widu soxakoon xam naa géew wasifa ak ña ko taxawee xam naa taali boo xam ne la jël la sëriñam ba mu gërëm ko jàmm ya xam ne la jël la sangam ba mu gërëm ko yéen ñi xam ne la jël la borom gërëm ba mu gërëm ko mbóodi ya secret tiraanga yo wax ko ci dajee bi wax ko liggéey bi wax ko si wut la wax ko si yàlla xira saada bat jaay sibra xam boo xam ne doon di réer dala yàlla maye man boo xam ne tale di toppati dala yàlla maye jàpp dal boo xam ne doo amati jëfe dana yàlla maye ko di jaaba boo xam ne pour jallu ngant am ci garab bi yàlla wér boo xam ne feebar di toppati mbukk dala yàlla maye ci saada bat bi jaay sibra jàpp dal boo xam ne doo amati jëfe mbukk dala yàlla maye lañ yóotu it yàlla ko jot lañ làq itam loolu yàlla na raw lañ yéen it yàlla xoyof ñëpp dal jamaano daawa ci xeer yi ak askan wi bis bu ne yàlla xeeb jéem at mu ne yàlla xeeb daaw di ñaam ren fekk asakaay déwén fan ak wét yàlla ko àtte mais fere ñu ba mat te mu yàqal suturaan ñu it te bu jiw ñi dabaar bi xoyof ak bi di yëpp yàlla ci mucc yàlla ci mucc le seer bi jaay solaay xol yi sedd wasa yi sedd keppaar gi sedd jëmm yi sedd naa yi sotti yaakaar yi mat yàlla ko yàlla maye saay rabaatin bi jaay si dibara bunt buñ fëgg yàlla ko ubbi dañ ko ñaanit yàlla ñu ko nangul ñu ko ñaan jub di bukk ormaay lislaam bi ormaay diine ji ormaay bokk gi ormaay tariqa yi ormaay yàlla mos a ormaay wa sali kan laay daasi yàlla mo sëddaasi daman fagal salaatul fatihi alhamdulillahi rabbil alamin rabbil maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اللهم صل على سيدنا محمد حق بالحق وهذه لا سيئة يا ربي امين امين الله bismillah bari na gaa yi dañ bëgg nga wax leen mbiram si wax ñu ñëw nañ pour nga wax leen mbiram si wax ay bayit rek laay dox ay bayit bismillah waxaa ñu ne ñëw ay bayit rek mbiram si wax laa bëgg a ànd ak sëriñ bi dem ci naa ay li yoon mooy këram nangul njëriñ te seet dogal bur yàlla mooy maye ngëneel ko may ngëneel mu xam ngëneel àgg ca kaw capal borom faaruq mi woon daaru salaam laa dem métti lu tari ko xilaat xelante kon mu dellu siyaar i takkaayu haat te woon ngërëm guddeeg ba ca ismu jalaal la daan sikar baam kamaal moo boole hoo nuuru jamaal faj lan waar da taw ci moom wali yu kum capal garaat sab coono jeex ak sa xalaat foo toll yow ngay am salaat bur yàllaay ci wàllu xiwalam gën nga juddu bi wuti baax ndamaan demeen la fekk baax fii la juddoo yaroo fi baax yonent bi de sëriñam waxuma man da tollalee day la lee kamel la lee dundam bi ba njee ak gis dukam ak ji la jàng alxuraan fa gaaw a doo xutbu samaan maqaama moom togul ko ñaan yàlla dikkee masalaan itaaw la wëttoo alxuraan
bàyyi firil ko alquran ci waxtu la def dama xawsu samaan ci suñ borom sëriñ bi yaa da Seydi Lagwaan jamaano ji yaa da seen xelimaan kon nag sëriñ bi danaa la ñaan wax ji ma wax ma am payam dal fàttalee ka mottali dal feccilee ka xettali dal fekkilee ka jàmmalee yaa ci yàlla sañ-sañam ma xam yëpp jiggi nga leen rijaali yëpp yëkki nga leen kii daay yëpp fatti nga leen jàkkaarloo nga sunu borom xawsu samaan loxoon dundam bin bi def ko jëw dinam xawsul wara bi maa ko xam sunna la te ci ay ndëggoo am na ci siiku xaasiya maa silsilatul suufiya moo tax mu xee ci hadiya sirif loon ci ab dundam ba mu gën a tuuti la gis nëbbi daan wir na moom da ko nëbb la wut xalam ci xàll ba falaay defee di sekere ndaw su jigéen ku xam canam mu taaru yow loo da ximam sàkkul njëriñ te jëm ci moom fekkoon dama doon jigéen du ma sayti da jëm feneen dama xeral sa dem feneen wakiilu naa Daaru Salaam danaa ko wéyal sëriñ Eliou saa soo ko tuddoo yokkal baa nga lii sopp mbiram ba mel ni niw soo neexo war du xam sa moom commande xoon ci ay nitam yaroon na it ak i nitam boobu fi moom doom jolu dem nabal na leen leeru xolam du góor du jigéen ñëpp a ngi baax koo ci gis doo ci gis ko xotti baax ñëpp a mat xam ak wi faax ku ne bàyyam na roy meloom mosu da toog mosu daree ba xaqataay mosu daree ba xaqataay ku way loon jekk jotaay ku xel ma jot mosu da faay soo ko dikkee ci suñ borom mosu da toog ba waxtu faat mu dara jox da ko dabaat mosu da dégg loolu du sangu xaat jàngal ci lee daan ci nam man mi ne xoon Daaru Salaam xamee fa man jàmm ak salaam xam naa ne mooy baabu salaam libat yi ñun moo li gën donc mandu xoon la ci ay ci moom ba yaroon na it ak i nitam boobu fi moom doom ju nu dem nabal na leen leeru xolom parce que bisimilahi saayir seeg batinu rahmaanu rahim laay tàmbalee way mali rahmaana waay sëriñ bi maay wési ku ñu xam laa ku nekk ma soor tey ma wax leen mbiram xale fa mali rahmaan ndaw na ngeen déglu tuuti ànd ak yar te baar boo baax xamee fi loo bëggee xale fa mali rahmaan ndaw sëriñ bi bu leen ko ngëp da ko weccee na ngeen ko doy loo bu leen sikki sàkk ngëp leen mali rahmaan ndaw buñ la sikki sàkk nañu doy rek ñu ngëp ci boo baax ku ñàkk ndaw doo xam ko ko mel mali rahmaan ndaw bu leen nekk ba jagat bi na màkk gi nga laajte yoon wala dox ak guddee nga la maan mali rahmaan ndaw nga mande kum na cas ba nga réeree mbiram seexu ndaw tadda dikkal na leen laaj leen mali rahmaan ndaw Abdourahmane dëkk na lay mbiram na yaay xalifaam xaadim bi yaay la mbiyey pay mali rahmaan ndaw kuy wéy sa giir te xam la nga koy wax faw wéy wa neex góorul ba sit ci laay wéy man mali rahmaan ndaw tëggal da wéy sa giir ku la xaatit waxal bakar ñaar wéy sa giir nu njombee way leen mali rahmaan ndaw andee ku ñoon mbiram saayir mi baatin laa ko laaj xel mu nu joom taxul may xam mali rahmaan ndaw newul moor xii la ne ma jàngal nga seet ko bu baax am naa xol balaa nampee mali rahmaan ndaw ndamu huma nag damay sant yàlla xus naa géeju leer naan naa ba man di man maahu mali rahmaan ndaw da ngay topp yin bi da xëy ci mbiram booba binduñ suuf sakkantuma ak xasamaahu mali rahmaan ndaw yàlla li ko dénk koo seetoon ba gis fañ ko marqué ndaw loo xëlam mbindeef maa yi mali rahmaan ndaw lu bët du gis te xel du ko xaatim mbindeef xamul loola ku dul laaw xamul liñ may mali rahmaan ndaw di ko marqué fenn benn peela xëyil ci kaw suuf fi jëddi sin xar si maa yi mali rahmaan ndaw xara sa kursi yu fi daw si ma law la xeel yi yoon na ñi ngay taraf ak mali rahmaan ndaw si yow feeñ na daaru xam ngeen gan bokki mulka la law yaa bi wax ma foo jëm mali rahmaan ndaw suma bis ba xalifa du la sam borom daaru bi bisub keroog doy na kéemaan mali rahmaan ndaw fay du lan waar kenn la ma topp ak yel mu tawhid yëkkam baa ngi fekk sama xol bi mali rahmaan ndaw suba kàddoo nga xam ne duuma jaay sëriñ bi man naa fal si yow ko muraabi laa àndan mali rahmaan ndaw dootuma réeree damaa wii ci ndigal am naa yéene roy ci xale yi fa mali rahmaan ndaw jambal nga fóode yi nag jaaxal leen ci seen téere yi de ngir nañ ba dee gisuñu masalaak mali rahmaan ndaw tàggam fam ko teg jotu leen ko bu leen sonal téyeen yoqoolu ak yootu du ci mali rahmaan ndaw bu leen ko def morom du seen kem seen naawandoor ba fi leen ci suuf nërëm raaxmal mali rahmaan ndaw bàyyi habibu ndaw kaay wa man la fa mulka laa njakkar bi ndee fi booba yaa nga xoon mali rahmaan ndaw am ngeen sëriñ waaye nag xamu leen ko xamalu leen it yemal bësu keroog laay feeñ mali rahmaan ndaw yemal bësu bisub dekkal ba kër bi ndajee saam katu yu nen bi dañ raamal mali rahmaan ndaw yemal qiyaamati ja laa maaloon wala bandoona ja o fa la fay jëriñ ngërëmal mali rahmaan ndaw kër bi ñu ginne ñëpp booloo malaaka yëpp teer yeneen bi jóg layal waa kër mali rahmaan ndaw yéen ñaan ci yàlla biñu dekkee taxaw ci kaw suuf yow ma yubaa soona ànd ak mali rahmaan ndaw kuréel ba moo jiite ñu da sàbbal jublu xeeli yoona fi jannati laa yaa ànd ak mali rahmaan ndaw taxi wurus yi bunte
xaalis yi ngënal yi ca biir ñu ngi fa taxaw daxoo waa kër Malick Rahman Ndaw dañ leen béton 3 bala foog leen ku nekk moom toog su yéen ko ay fanoo ñu way Malick Rahman Ndaw baabu salaam bu tëb dil waan ñetti jaan ñàkk moom salaatu fatiha haay caabi Malick Rahman Ndaw xalaa xëri la ngeen fa déggee la gën ñoo ko moom yàllaa ko def jox ko waa kër Malick Rahman Ndaw moo jënd njolloor malaat mënu koy muur bu leen jéem a yëpp leeru jagat xay na du ko xool Malick Rahman Ndaw wur su ngalam piir koo booleeg përëm na seen leen wan ko dofee ñoom ñu réeree Malick Rahman Ndaw kay fa taraxaa mel na maa xaama xamula suñu bàyyi balaa kenn monte fal xam Malick Rahman Ndaw président assemblée diiwaan bàyyi Muntaka jox ma ordal monte ma ca kaw Malick Rahman Ndaw woy naa la ndaw ngir yaakaar la monte ma ab siix akatal ma nag bi ci biir Malick Rahman Ndaw garanti ma yow mi jege yàlla seetoon wala banoona loo ma si ñeen loola dana xam Malick Rahman Ndaw jox naa la ruux gi ak xol bi parce que gaa ngi baay lépp lu ma am xemale wu ma ko Malick Rahman Ndaw te sa bureau bi depuis brillante bi laay yaa ko yaa da commande di sa ginna ndaw Malick Rahman Ndaw sëriñ bi biñu dajee mooy seen njiit te seen xilimaan jox nañ la min bar bi xale yi fa Malick Rahman Ndaw ngeen balóor war dañ ko jong balaa ngeen de siix tër bi leen soog ngeen mën a xam Malick Rahman Ndaw ndax xam mi xamul ko ko réeré ñëpp fañ ci d'accord heure sif gi ñëpp xam nañ Malick Rahman Ndaw doonu yëngën bi doonu Seexu Tijaan doonu bi laay yam nga lawati ñoom lépp mu ngi ci Malick Rahman Ndaw Allahu akbar dañ fi njëkk a nodd ba ñooy fondement diina keroog wër na ko lii fa Malick Rahman Ndaw na ca poste ba téléphone koo wax ko réew mi tugu kut boo ngi xaw soo ngi lakk baar Malick Rahman Ndaw bu leen da wax ne maa bëri rongoñ baaro fa jor jooy bu leen di xeebati ku la wéy Malick Rahman Ndaw ko fekk yéen tatagal ko bu leen ko reetaan ak saw ko man moo ma taxaw way Malick Rahman Ndaw li may wëreelu fépp dama doon seet ku mel ni suñu bàyyi maay nara xatu mislu Malick Rahman Ndaw wala aat wala mawjudun wala lii miin lam yuxlaqa laa wa mislu Malick Rahman Ndaw wala li simaalin la sarxan wala maxriban wala li mun kii nii yéexal moom Malick Rahman Ndaw dañ gënal da gën maqaamaa ni sopp suñu bàyyi ku sakku xam yàlla na nga xam Malick Rahman Ndaw sëriñ Ousmane Sakho kon jaaraama ci bàyyi Mansour yaa wax ne way kari nañu way Malick Rahman Ndaw bur yàlla warul la ci sa kàddu mi daay yiril waan fanu gudd ak wasak ak xam Malick Rahman Ndaw amini amini yaa rabbi bi alfiha amin bi jaay Cheikhina Omar bu Malick Rahman Ndaw sëriñ bi yow kamal nga de kaabal ante babullah daw yaa de kaasifal kura bi Malick Rahman Ndaw daa feer weeru feeñ na par leen ko ñu tàcc mawlid gàmmoog daaru doy na kéemaan Malick Rahman Ndaw bi ngeen jëkki nii moo toll ak buntam xasamaaw daaru salaam tey ñu am gan Malick Rahman Ndaw yéen bi wàcc na ak saaba yaa ngi mu miidu maam Cheikh ruuhu lamin sangam malakoon Malick Rahman Ndaw Ababacar Omar Ousmane xale yi ñu ngi toog diqii na yëpp ñu ngi woon Malick Rahman Ndaw rijaal yi ñëw nañu laqataa bi xut bi yaa ngi toog kaw xabal mi yaay kaw su sam daan Malick Rahman Ndaw ba njël la jot jaawa bi yaa ngi suuf jaawa jaa ngi dajeeg lag waat Malick Rahman Ndaw bi di benn desut ñi nga yooru tëmbiilu jëm suuf heure sama waati ñoo xam Malick Rahman Ndaw bisub keroog la wàcc fa mbër ma xëlam na ma jóob yàlla màgg mbitt mar jëla jàll Malick Rahman Ndaw bisub keroog ñi doon ñaan wir la xam nañ ngeen ñoom dafa tombeeg Cheikh de tàggoo Malick Rahman Ndaw ba ñoo matal jagat bi da fenk jibril dal di yéegal gàngu naayee jëm melakoon Malick Rahman Ndaw ilaahum waahidun subhaana rabbil ala yàlla boobu moo ne nañ way Malick Rahman Ndaw yàgg naa ko sopp da ko gëm da koy topp da ko sopp ba mooy nekk ngambe jël benn lay xam ne dana siiw Malick Rahman Ndaw boo mu ngi sëx bëgg a tàkk jëneel balaa seen ba dàkk leer ba jëm kër Malick Rahman Ndaw xaaru hiraa mbir ma duul lu nga dégg mbir ma da nga ko teewe bindee bi xéemu nañ ci sa mbir Malick Rahman Ndaw jàppal keroog bu mu raw jël lu lay yaa ko teewe keroog fadu màkka la yém Malick Rahman Ndaw badar jëlañ ko jam ba mu tàngat ni gay ni gi jiin topp gaayaa la si xalangal Malick Rahman Ndaw xare gu nay ni jënt ba fenkee ba dem ci yor yor tàkkusaan ja keroog la yém Malick Rahman Ndaw apo jaal sa nga faas yi xam na kii la ji wax xare badar yaa ko rendi Malick Rahman Ndaw ba ngay fekk kunkan ja dàq gaañaa ba ñuy yéegi doy wax xare óot ba laa la yée moon Malick Rahman Ndaw xabaru mbër moo réy ma ko rendi keroog xànd ko su dul yow ñu doon nga ak moom Malick Rahman Ndaw ci xomar Kaybar ba keroog nga xam xaal takkusaan ja keroog la yém Malick Rahman Ndaw lu di li fay jëriñ amut caa xaaan di wa waxi neen loolu dégg muy ko wax foo ko xam Malick Rahman Ndaw daa ko yundu mu ne tekk ngëbab jëlaal toog ma naan ko yaay nëbbeem yaay kan Malick Rahman Ndaw ci ko Omar Fuuta xalifaam laa mal te ci suuf di ñi nga raamaay seen colonel Malick Rahman Allahu akbar Malick Rahman Sëriñ Tuubaa def Moussa Ka wax na ko si sira jamono yàlla jox na ko mbay baas lépp lu la jamono wax def na def wax na ko si sira yàlla jox na ko Alaaji Njaay lépp lu mu def wax na ko kenn ku ci ne la ngay wax moom du loo xam ne fa nga yër ci téere gis ko mukk laa dina déedéet mukk liñ fi wax dafa neex. waaw sëriñ toog ñëw fekk si la di la waxal lu la dàq ni dara gën. wallaahi dëgg la sëñ Bamba jërëjëf yal na la yomb barakallah xamul lu mu ko waxut xamul bu jëkk mu ne faane moom du ma wéy waaye sax fukki naa wéy dafa jar wéy ko dafa jar mel ni ko say rek dugg ci réew mi da wéy xomar foo toll
bu dem na ba fi nii dafa mel ni ku ne koy maanaam bu taxawee ci mbedd di dox sax ngay wéy. yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la ilaha